j'espère que yéen a ngi si jàmm rek ñu ngi ziar ñëpp alhamdulilah. parce que loolu am solo la booy xam nga tam loolu sax yaakaar naa am na ay borom xam yu bari wax nañ ko maanaam booy def benn affaire di ko defee nenn maanaam nga dem ba bëgg résultat yi wuute da ngay commencer di soppi ni nga doon defee voilà loolu c'est très important. moo ngi mel ni ngay liggéey benn liggéey boo xam ne dañ lay fay par exemple tey weer 200 000 par weer ngay xëy 8 heures di wàcc 16 heures léegi nga dem ba yàgg nag yow bëggatoo weer 200 000 mais da ngaa bëgg weer 400 000 comprendre nga soit liggéey bu la ko permettre da ngay jéem a doubler la nga doon liggéey pour liggéey bi yokku wala nga jéem a yokk ci beneen deuxième liggéey mais bu fekkee da nga continuer di def même liggéey bi fi nga doon liggéey même liggéey bi ngay liggéey même heure yeeg conditions yëpp moom nga continuer mais ci sa xel nga bëgg salaire bi doubler du mës a doubler boppam parce que effort yi ngay def bay am 200 000 dafoo yeneen effort pour am 400 voilà moo tax situation boo mënti nekk rek soo bëggee mu évoluer yow da ngay évoluer maanaam ay résultat maanaam ay conséquences la conséquence ay action la ay action yooyu def la action yooyu jur li nga xam ne mooy réaction yooyu mooy nekk conséquence nekk résultat wu li nga soxla léegi nag loo mënti di def rek di ko muy lay jox benn résultat bëgg nga yeneen résultat ngay commencer di changer li nga doon def changement bu jëm ci résultat yi nga bëgg voilà loolu am na si fi ñu ko jund si formation bi sax ne maanaam YouTube il faut tam ngay expérimenter maanaam doo formation boo mënti dugg ci monde bi formation bi nit ki expérience am bi mu am la lay mën a jox mais yow it dafa am nag sa expérience bopp boo xam ne à partir de li nga jàng nga forger tam sa propre expérience li la koy may mooy bi nga jàngee ba xam ba pare ngay appliquer mais ngay defaale ay recherche di ba pare li gën a am solo ngay tester waale ay idées yu ñëw sa xel soo amee idée bu ñëw sa xel idée bi bu fekkee mi ngi sa xel rek fii ak appliqué woo ko wala testé woo ko doo xam ndax idée buy doxal wala doxut wala di testé say idée tamit dafay ci baax boo amee idée si benn affaire te ni non di yaakaar naa moo ko defee dina dox bu leem foofu rek daat koy bàyyi ndax jàpp naa benn jour dinaa ko def déedéet essayé ko mun nga ko essayé rek gis mu nekk loo xam da nga naan lii ne su ma yëgoon defoon ko daaw voilà te loolu c'est très important nag voilà loolu da lay tax ngay acquérir expérience di gën a mën a développer ci li ngay liggéey c'est très important di tester ku ci yor seen YouTube di ko doxalee nenn te yaa ngi respecté lépp li ñuy jàngale mais liñ ci bëgg résultat amoo ko da ngay commencer di changer comprendre que voilà am na yaakaar naa vocal yu ma fi dugaloon xaw na yàggul noonu doon wax si da nga bu fekkee da ngay def ay tibb miniature doxul nga changer def yeneen tibb miniature tibb titre ngay changer tibb montage ngay changer yooyu yëpp dafay bokk ci changer du changer nekkul rek da ngay def ci benn thématique doxul nga bàyyi fi thématique bi dem defi beneen thématique non même ci li ngay def mën nga cee changer sans génn thématique bi mooy style bi ngay defaree say titre bi ngay defaree say miniature style bi ngay defee say montage nga koy changer di xool ba xam dina changer résultat yi ngay am voilà nga xam ne ci biir chaîne bi nga yor sans nga changer chaîne mais da ngay changer façon bi ngay liggéey mën nga changer façon bi ngay liggéey da nga gis affaire yi commencer déclencher mën nga changer rythme bi nga doon publier vidéo nga gis affaire yi déclencher comprendre nga voilà moo tax loolu yëpp da ci am solo di def ay test di xool une fois affaire bi comme ni ko kii waxee rek ni ko dam waxee mu tegu ci raay bi voilà il faut mu tegu ci raay bi wala mayonnaise bi jàpp rek jeex na da ngay daal di day mel ni da nga doon nelaw ñu yàlla quoi voilà day daal di yomb voilà parce que liggéey boo mënti di liggéey da nga ciy egg foo xam ne léeg-léeg da ngay mel ni da ngay perte vitesse wala day mel ni da ngay perte énergie wala daal léegi-léeg loolu day am loolu moo doomu aadama rek dañoo ànd tamit boo gisee ñu doon wax importance su ngay fexe maanaam di déglu ay nit ñoo xam ne réussir nañ ci li nga bëgg a réussir di fréquenter ay nit ñoo xam ne réussir nañ ci li nga bëgg a réussir di waxtaan ak nit ñoo xam ne dañoo réussir ci li nga bëgg a réussir njëriñam foofu lay amee doole mooy période yi nga xam ne day nekk ay période faiblesse période yi nga xam ne day nekk ay période doute période yi nga xam ne da ngay am ay période hésitation période yi nga xamante da ngay dem ba yàgg da ngay remettre en cause ca sa bopp di remettre en cause sa liggéey et cetera entourage boobu fekkee da nga kaa créé woon nekk ci environnement boobu fekk la nga nekk fi yooyu bu la arrivé environnement boobu moo lay dimbali ba nga mën a surmonter waat demaat ci état wu motivation wala détermination comprendre nga wala énergie bi nga xamante ni moom moo ànd ak li nga soxla mais su fekkee nag malheureusement nekkoo ci environnement boo xam ne environnement bu propice la environnement bu favorable ci développer li nga bëgg a développer période yi nga xam ne période de faiblesse la wala ay doute wala hésitation wala nga naan est-ce que lii man est-ce que dinaa ko mën est-ce que duma ko mën est-ce que dinaa ci réussir est-ce que du nekk lu may perte temps su fekkee environnement bi nga nekk baaxul environnement bi la wër moo lay gën a pousse ngay gën a suux voilà parce que koo ci dégg muy wax lu négatif la lay wax koo ci laaj li nga koy laaj maîtriser ko réussir ci du la ci mën a wax lu lay booster
ce qui fait que bu ko defee da ngay gën a wàcc voilà da ngay dem ba yàgg après nga def li nga xam ni moo gën a bon ci li nga xam ni mooy entrepreneur mooy abandonné voilà mais bu fekkee nag da nga nekk ci environnement bu baax environnement boobu groupe bi li tax ñu créé ko lool la pour nit ki nekk ci environnement boo xamante ni ay nit ñi ngi réussir nañ ci li mu bëgg a réussir voilà déjà ay nit ñi ngi tolloog moom ànd ak moom comme moom niveau bi mu toll pour dem ay nit ñi ngi ci niveau boo xam ne moom moo leen raw tuuti comprendre nga environnement boobu dafay nekk environnement bu favorable pour nga réussir ci li nga bëgg a réussir parce que lépp loo fay dégg lu lay motiver la pour nga mën a gën a jëm kanam parce que c'est pas sorcier comprendre nga amul benn nit boo xam ne dafa judd ne cëpp jouru ngénteem comprendre nga muy dawal hélicoptère wala mu nekk pilote avion non il a fallu mu màgg ñu former ko jàngal ko nañ koy piloter comprendre def ci formation ba mu jeex buñ ko joxee avion mu piloter ko buñ ko joxee hélicoptère mu piloter ko buñ ko joxee oto mu dawal ko comprendre nga mais kenn du ko judduwaale yii di ñuy def ni yëpp tam même chose la rek da nga koy jàng xam ko nekk ci di ko def ba réussir ci rek du loo xam da nga koy judduwaale comme nag du lu ñu judduwaale nit ñi buñ ko mënee rek mën nga ko voilà léegi nag kii réussir na ci tey parce que moom duggoon na YouTube daaw wala daaw jéeg am na ci benn expérience ba dem di jóg daanu ba tege ci raay bi man maa ngi ko commencé weer wala ñetti weer non mënuma toll ak waa ñu nag fi ñu toll voilà loolu la man it naa def benn temps ba affaire UI dama dem léeg-léeg gis koo xam tam mën na ci dugg 2-3 mois rek nga gis mu am chance tege ci yoon bi voilà parce que loo mën a gis si àdduna maanaam pourcentage u chance da ciy am tamit waaw ñoom dañuy dugg ci benn affaire duñ ci yàgg rek ñu am ci réussite boo xam ne ñëpp lay jommal nga gis nit mu nekk ci benn affaire mais galère ci bala mu ciy réussir voilà loolu yëpp day am mais lu ci mënti am finalité bi moo ci am importance da nga ciy dugg 1 mois réussir wala da nga dugg 2 mois wala 3 mois wala 4 mois wala 6 mois li ci ëpp importance mooy dugg naa ci par A ou par B dama ciy réussir ci kàttanu yàlla loolu nag décision la bu nit di jël ànd seeg détermination décision bu ànd ak détermination ànd ak maanaam acte yi nga xamante ne moom nga war a poser nga koy poser sans procrastiner maanaam doo fi nekk naan ba suba ba ginnaaw suba comprendre nga loolu boo ko defee li lay réussir loo dootul nekk yow yàlla lay doon voilà loolu moo tax dafa la am solo trop nit li nga bëgg a réussir nga jàng ko ba maîtriser ko gëm ni da nga ciy réussir nekk ci lépp lu mu laaj luy tax nga réussir ci nga def ko di def ay recherche di def ay test di essayer et cetera voilà loolu boo koy def yàlla moom mu ngi lay xool benn instant moo lay jox coup de pouce doo yëg ni sax pouce na la nag voilà xëy na après boo réussir a pare naa alhamdulilah maa ngi sant yàlla vraiment nangam fekk sax maanaam ci ban niveau wala ban étape la pouce sax doo ko xam mais boo demee après ba lépp ba jël recul ba toog di nga gis ni maanaam yaa quelque chose boobu nag yàlla voilà moo tax nag bu si kenn découragé ku si nekk rek na nga gëm li ngay def xam ni ay nit njaay ñoo koy réussir ay nit comme yow nii ay sénégalais ñu ngi nii nekk fii ay sénégalais lambda lañ ñu ngi ciy réussir kon kenn ku ne mën na ci réussir voilà man lu ma gis nit di ko def rek noonu laa koy jàppee su ma gisee avion nit di ko piloté ma ne man lii su ma ko demoon jàngi benn 6 mois def ci formation jox ma avion ma piloté ko voilà ay bouton la ak ay code comprendre nga yooyu jàng maîtriser ko def ko jeex na mënuma piloté avion nii parce que dew ma defaluñ ma formation pilotage mais suñu ma defaloon formation pilotage ma pilote avion c'est pas compliqué voilà. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show this. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.